bon Assane daa bëgg Sénégal yëpp xam ne yéen sama njaboot ngeen Ousmane moo leen yilif waaye ëppale wu ma ci yéen. moom tamit ngeen ëppale wu ma ci moom ndax je pense que ñun ñaar ñoo bokk gëm-gëm. man politique gu man xam nga lu may ñaan yàlla dimbale Ousmane ak Diomaye ñu def 20 ans ci dëkk bi. nga man bu boobaa mënutuma nekk président. ndax loolu bu amee dëkk bi dana stable pendant 20 ans dana économique lu mu dox buy jóge ci loxo bi dem ci loxo bi jóge ci loxo bi dem ci loxo bi rek mën na pays développé yëpp ci àdduna bi dañu am dictature pendant 20 ans mais du fait que Sénégal mënul dictature yàlla bind nañu démocratie lañu am yàlla bind nañu ñu am ay ndaw ñun li ñuy ñaan yàlla dimbali ñu mooy ñoom ñaar ñu ànd président Diomaye def mandaam ba jeexal président Sonko def mandaam ba jeexal keneen kuy dugaat benn ma jóg waaw d'accord amul problème man bu boobaa mënatuma jël ndax sama âge day pare am naa 57 ans bu 20 ans amee 77 ans lay am mënatuma nekk donc kon boobaa yow dégg voilà léegi ñu ngi fii waaw léegi ñu ngi nii fii voilà li tax nag may def may ñëw temps yi ngeen ma gis may wane Kaolack wane lépp dama am lu ma seetlu ci Sénégal ñun Sénégalais dañoo mën a làq suñuy mbir te boo amee état bu bees dañoo war a jóg taxaw ñun ñëpp wane li ñu man dimbale leen ñoom ñu dimbale leen buñ toogee defuñu dara waa bitim réew ñoo ñëw wane li ñu man ñu ne Sénégalais yi mënuñ dara ëllëg ñu jox ko ñooñu ñun tamit ñu taxaw fële naan jox nañu man vivre naa temps Ablaye Wade vivre naa temps Macky Sall fii tamit maa ko Abdou Diouf waaw li may ñaan yàlla mooy ñoom ñu xam loolu tax mu andi El Malick fii mu xam ne usine buy defari oto ngi fi xamuñ ko woon ndax dégg naa Serigne Gueye Diop wax ne dañoo bëgg ñuy defar usine buy monter camion Touba dégg nga ko mu wax ma ne ko am na fi te man mën naa installé waat beneen Touba te xam naa ne bu ñu toogoon benn Touba bi ñëw won leen ko ne leen mën naa ko def rek ñu ànd ak moom te duñ yëg li xew. d'accord kon bu ma déggee bii nii bu la neexee bu mel nii mën nga ko def biir Touba mën nañ ko def Touba mën nañ ko def Ziguinchor mën nañ ko def fépp ndax capacité bi Sénégal soxla benn usine mënu ko def Sénégal ñi ngi fii ci kaw ñi yor aftu yi ñi yor transport camion yi ñoom góor a kumba ñiy def même taxi yango yi ñi ngi fii ci kaw dama ko invité ay kilifa invité wu ma public bu bari ay kilifa laa invité ñoo xam ni bu ñëwoon tey gis ak ñoom dana xam ñii li ñu mën ah man maa fi nekkal waa Touba kon nag waa Touba waaj leen usine bu toll nii ñu ngi koy waaj sëriñ mi ngi koy waaj def Touba incha allah kon nag yéen ndawi Touba yi mécaniciens yeeg tôliers yi waaj leen d'accord kon nag sëriñ Touba moom gis nga bu demee bu ma fa demee ci foire bi li ma wax jigéen ñi jënd ak jaay baax mais Touba dafa war a nekk pôle économique dëgg la ndax dafa am avantage bu benn dëkk amul dafa am consommation mooy la nga fay fabriqué mën nga ko faa jaayee dëgg la Dakar liñ fi fabriqué yëpp day génnaat Dakar Touba la nga fay fabriqué mën nga ko jaay deuxième fois dañu am raay boo xam ne ni Serigne Modou Moustapha moo ko indi lu taxoon mu indi ko ba mooy ba ñu taxaw jumaa ji ñu xool ne transport bi day cher ci camion yi mu financé raay bi suñ mënu Touba ñu xamoon mooy taw suñ Touba waaw mooy taawu sëñ Touba moo njëkk a nekk xalifa sëñ Touba waaw moo njëkk a nekk xalifa sëñ Touba sëñ Modou Moustapha raay bi Diourbel ba Touba murid yi ñoo ko financé seen xaalis bopp ñoo ko tabaxal seen bopp ñoo ko moom loolu nag sëriñ waaw soo ko defee Touba waaw defal nga ko ñëpp ndax Touba benn usine ay usine diw rek moo ko benn usine boo xam ne mën nañu koo joxoñ baaraam Touba diw amu fa te usine diw yooyu wax dëgg yàlla ñi ngi ñaan état bi ñu jàppale leen yow nit lii bëgg nañ nga ne ko déjjët yóbbul ñu ko dañ ko ne déggee dañ daan waaw ci waxin la copier ñu indil ñu Touba ndax yittewoo nañu ko ndax Touba usine bu waay mën di am rek soxla nañu yéen a xam nga ne kër gi ma am gën a mag Sénégal Touba la kon jërëjëf d'accord léegi ñu ngi voilà te samay mbokk yëpp ñu Touba ñu ko waaw té ko noonu ah ci lañuy si monté ana kii ana responsable ana kii wala ma directeur